sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sëñ bi ñu nekk si jamonoy seddaay ñi nga xam ne nii dañoo asma am coon sonn lool sax ba jamono ji ko si gis ñëw mu ngi sëkkat bu bëggoon daal nga baaxe leen garabu asma bi. garabu asma dafa doon lu doy waar ndax asma ku mu sonal lool te bëriwaat na nit ku naan daf koy faj te lam ci yor du faj asma te asma dafa doon man ba ma koy jàng damaa amoon benn gone mu ma doon liggéeyal ndeysaan moo amee woon asma bu ko sonal sax man dama daan mujj di tiit sax ndax xam nga ku jóge ba dëkk ba ñëw Ndakaar di liggéey ba noppi sa liggéey mu sawar ci sawaraay boo xam ne boobu nag maa ngi nekk max asma sonaloon ko man affaire bi man bu ko daane daal man sama xel lu daal damay tiit parce que ni muy nooyee damay tiit a xam nga loolu mun na rey nit bu metti moo tax tey dinaa la may loo xam ne ku toog këram dina ko mën a jëfandikoo sant ci bu baax garabu asma gi nag xam naa ni war naa ko defar kër ga parce que yi mu xam ne yi nga xam ne war naa ànd ak moom yëpp dajale mang fa waaye mélange bi rek des yóbbu leen ñu wal leen waaye daggawoon nañ leen ni ba noppi yóbboon leen ñu wal leen rek des te incha allah xam naa ne dinaa leen jéem a wal su ko defee nit ñi di ko mën a jël sase di ci jëfandikoo di wér ndax faj loolu ci am solo nañu nit ki di wér tane amul njëriñ kon yàlla nañu yàlla musal si faj ba mu tane faj ba mu wér moo gën amiin waaw bu mu tane baaxul ndax mën na tane jugaat moo tax may dégg mag mi naan dof du wér waaye rab yaay jël conseil ma ne yàlla nañ ci yàlla musal si faj googu waaw ndax nit ak ndeysaan ndaw si dañ ko faa indi mu ne ma boo expliqué ma ñu mu jaar ñenn ñi 500,000 lañ ko laaj ci faj rab 500,000 ma ne ko man de dama lay may garab nga dem xam nga looloo gën a gàtt ba pare soo noppee nga doot di ñëw nag ñu traité waaye lii moom comme garab bi moom dalay tere nangam ak nangam li koy maa la koy jox kay nga def ba xam dina la ko tere mu jëfandikoo ci yàlla def ci bari bu ñëwaat ma ne ko sachet yi 60,000 lañ koy joxe muy sachet la maa ngi koy wax sama benn émission naan nit ñi bu leen yombaay gi jay wallahi yàlla ma ko wax loo waaw yombaay bu mu jay nit te xam naa ni mën nañ xëy jamono mu yokk lool waaw ndax coono gi mu ànd ak garab yi ni nga koy wuti du saa su nekk lay yombee noonu te jamono li muy gën di dox njëgi di gën a yomb ku si lu ne dama lay laaj ciment lu mu daan jar seeru woon bu njëkk sax waaye léegi xoolal léegi ma ngi jar 67,000 waaw une tonne ciment 67,000 waaw ñenn ñi nga xam ni sax gën nañoo bëgg man 65,000 lañ lay jaayee waaw moo waral loo gis ci jamono rek mu ngi yokk léegi nag dara mën naa doon ñu ciy def xéewal di ci dimbali ñu bari tey da ngay gis nit koo xam ne tey kii bi asma bi daf koy daaneel man li ma leen ci gën a yërëmee sax surtout xale yi ngoq gi da lay sonal sëqat gi am na xale yoo xam ne boo leen sangee tàkkusaan mbaa nga sangat leen 18h muy waxtu wi timis di waaj a jot muy 6h nga sangat leen laa ilaha kooku kay suba du jàngi ma ñu ngi ci amoon benn gone ndeysaan waaye bu daan sëqat moom dama koy mujj gi yërëm ndax asma bi xamatuma nag ba xam wér na am de léegi moom dëgër moo tax asma doy waaj bu demee nag ba sonal la ba nga àgg ci jël pompe yi mooy jëfandikoo pompe yi mooy bi ñuy pompé wu rek di ko def seen gémmiñ di pompe mooy léegi mu ngi commencé chronique tubaab bi mënuñ koo faj te duñ ko mës a mën a faj
te danaa la jàngal loo xam ne boo koy def dana dellu ginnaaw te man asma dama koy faj bu mu wér dégg nga moo tax asma monaay gi fu ko waay natt rek weesu na ko te dinaa la ci may si lu koy faj ci baatin ak li koy faj ci zahir li koy faj ci baatin laa njëkkee de voilà bu nekkee li koy faj ci baatin wutal aw monaat bu ndaw nga bàyyi ko ci kër gi muy xool xale bi di ko xool gis nga xool googu dana mucc asma bi ba asma bi dañ ba set monaat waaw beneen bi nga xam ne moo koy faj ci zahir yàpp suññeel muy siññeel am ñu naan suññeel am ñu naan siññeel waaw mooy bi bari dégg rek mooy siññeel waaw siññeel ngay jàpp bedd nga reddi ko nga fees ko ba mu noppi nga jël yàpp bi nga toog yàpp nag dafa ko di diw nga koy jëfandikoo même moomu yàppam boo ko jëfandikoo doo am asma boo ko musul am doo ko ma sàmm dana deñ ba set wecc muy suñeel yàppam monaati ndoxam moomu ku amee asma ndox mi muy nekk noonu nga ka ci tànqal mu ciy naan dana wér man de xam naa sama benn xarit boo xam ne day jël ndoxu monaat bi jël garab bi nga koy booleeg asma mu jaxas ko jox ko nit mu sant yàlla bu baax ndoxam moomu da koy faj ba mu wér ndax asma dafa doy waar may naa la si zahir ak si baatin garabu kàdd ku ci xas tooyalee ko waxtaan nag weer ko ba mu wow mu dëbb ko wal ko suba di ci tibb di ko jëfandikoo da ngay bu amee asma day weer dégg nga xam nga loolu moom tey dafa yomb lool garabu kàdd nga jël ko boole ko waxtaan nag danga koy tooyale weer ko ba mu wow dëbb ko mu ci naan kaas suba kaas ngoon dana weer ndax asma dafa doy waar kon képp ku ko amee nañ ci teel a jóg ngir mu tegganteeg yow dégg nga ndax baaxul ndax loo xam ni seddaay bu jubee mu yëngal la bu nawet jubee mu yëngal la loolu gënul sama gone gee nawet bi bu juwaat ni ba sedd indi ngelawu nawet boobu sama xel daanu dal moom xam na mën nañoo xam ñaata lañ doon yëngal waaw boobu nag faaw ma dem ba defar ko nag ñu koo décider parce que daa am garab yoo xam ne boo leen ni dagg moo tax xale bi di wax ma ne ko gis nga loxo yu futtu taa mën nañ ko kon buñ la dagg loowee daggal rek waaw man mi taal sa ñëw ba fii te nga ma ne la yii yëpp maa ko cor kenn jàppalewu ma ci kon man xam naa li may def dafa am garab yoo xam ne tey bu ñu koy wut si baatin tey man léeg-léeg ma yónni nit ma ne ko demal wuta ma nangam ak nangam boo ñëwee nii ngay wutee garab gi nii ngay wutee garab gi ba pare ma yëkkati fay ko ñoo xam ne ci lañ may laaj wallaahi lañ cay ut moo ko walee du mat kilo te wallaahi buñ la laajee lañ lay jox la nga lañ ca soxla ëpp na lam la jox te boo ko joxee rek ndeysaan dangay lee ba tas moo tax garab boo ci sonnee rek moom mu tekkil la aw coono te noonu la amee ay garab yoo xam ne tey jii laaj bii bu nit ki amee problème mu dënn mbaa problème mu nooyi mu sonal ko waaw mu jël laaj mu wut si nag doom yu bari lu tolloo 50 doom mu baxal ko ba mu bax mu jël ndox moom mu këpp ko mu jël laaj yi mu baxaloon mu dëbb ko wut qualité bu weex tàll bi mu ruyal ko boole ko laaj boobu mu dëbb mu batti ko ba mu batti yo fépp foo xam ne nekk na problème mu dënn mu koy diw ci dënn boobu day wér mag ñi dañ ko daan jëfandikoo waaw forootee dënd moo tax wàllum asma lu doy waar la te wàllum noyyi moo njëkk a doy waar kon nit ki yu bari war na koo moytu ki doon ma laaj nag bëñ buy metti nag boole ko jooy yu metti ni kooku day bàyyi bañ ñëwaat ci kooku xam naa te doon woote di ko laaj boole ko jooy yu metti sax na ko bàyyi bañ ñëwaat ñu jox la ci secret waaw kooku de secret dina baax waaw ndax dafa sonal nit ñi bañ baaxul baaxul soxla bëri na lool sama technicien yi sax mbiru seytaane nag moo ci bari waaw ñoom daanaka seen bëñ yi waaw saa su ne dañ koy jooy ndeysaan
xam naa ne même mbirum laaj moomu il faut ñu waxtaan si waxtaan bu rëy rëy ndax njëriñ bi nekk ci laaj dafa saa bari su ne dañu koy laaj xam naa ne émission bii di ñëw incha allah wala dinañ ci waxtaan bu baax laaj te luñ ci wax am na luñ bàyyi loo ci wax am na luñ bàyyi moom bañ na bu turam la wuyoo laaj waaw jeex na taal ndeysaan benn kilifa dañuy waxtaan ma jox ko benn secret ci laaj ma ne ko dangay wut laaj ak koko secret bu bayre njaay la boo demee ba marché boo déggee ku ne jaay ma nga ne ko andil tibbee ko suuf baatu andil boobu waaye nag faa nga dégg ku ne jaay ma ba nga dégg nga booy tibb suuf nga ne andil nga boole ko laaj ak koko laaj koko lu waay ñëw rek ne laaj koko am na nangam laaj koko rek ngay dégg boo amee bagage kay da nga jaay ba doy dégg nga waaw yooyu mbéy secret mag ñi la mag ñi kenn xamul lu nu waaw kon ay jàmbaar lañ ni ñu koy waxee rek yàlla nañu yàlla fayal mag ñi dañoo baax yàlla nañu yàlla fayal mag ñi amiin amiin moo tax nit ku ñuul kenn ko gënu moo gën tubaab moo gën ñooñu ñëpp dégg nga kon yàlla nañu yàlla defal sutura ak mucc ga ànd ak mos amiin amiin jàmmi xel ak jàmmi xol amiin may ñu xol ak murit am laay wax saa su ne ndax boo ko amee doo dund stress doo ko amee ndeysaan yàlla daf ma boole loon sama benn xarit mu ne ma man de sama métier mooy jàng xasida ma ne ko sa métier gën ci métier képp koo xam ne ma ngi jàng xasida mbaa muy jàng leneen lu dul xasida alxuraan ak lu mënti doon yow ci boppam yaa ngi dundal lislaam waaye yow yaa ngi dundal tarixa te tarixa mooy nit ndax mooy fekk nit ci yóbbu ko ci 1000 waaw kon nag gone yi di góorgóorlu bu baax ku ko man dinañ gaa yi di góorgóorlu si xasida yi waaw man de ci laa ne waaw man de ci laa ne adresse moom moo nekk noonu benn baat nga te hôpital Yagmar ku fa ñëw rek soo ñu woo ci numéro téléphone yi ñu war a jox nii ñu jël si muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 doon am mbégte doon daal Serigne Aliou Niang di la wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir abonné si suñu chaîne di lay jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam